jërë ngeen jëfati ci ànd bi ak télévision Futur Média dal leen ak jàmm ci xibaaru digg bëccëg bi ponk yi ca gën a fës ñaari doomu aadama yu ñàkk seen bakkan ñu bari am ay gaañu yu métti loolee nag moo tukkee ci accident bi am tey ci suba diggante Tëbbi la ak Tobor fay tolloog diwaanu ko Ziguinchor ca Bignona itam muy tali bi dox ci diggante Ziguinchor ak Bignona benn camion bu defoon ay kon garab moo daal di dal ci benn minibus. beneen ponk ci biir xibaar yi ca Yoff Tongoor la xewee ca tefes ba benn suwaay nag suy toll ci fanweeri at nag la ñu daal di rey ci anam yu métti ki ko faat nag nee ñu mi ngi toll ci ñeent fukki at tey ci suba ci fajar gi bi ñuy bëgg a julli fajar ci la yëf ya xew moomu nag ñu njoxtu ni mooma jamono ji ñuy wax ak yéen ma nga ca loxoy gendarmerie bu Foire. dinañ wax ci leneen muy rek tegub xeer bu njëkk bu port bu Ndayane bi ñu fas yéene amal kon ni ki tey ji leen naam déggoon nañu nappkat yi ñi taxaw nag ngir sàmm alam gi di yuuxu boobu ba tey teewul président Macky Sall moom dana daal di def loolu rek muy teg xeer bu njëkk boobee lu toll ci juróom benn téeméeri milliards ci suñu koppar daanu ko def ci port boobu ñu ne port ba dafay ñëw dimbali si port bu Ndakaaru ndax la ñu fay wàccee ci marchandise bu boobaa dana jóge ci juróom-ñetti téeméeri junni tonnes jëm ba ci million ak lu topp. wàllu tàggat yaram dinañ ci sëgg ci kanam tuuti dinañ ci ànd ak Cheikh Tidiane Diawo Sadio Mané ak Edouard Mendy nag fi mu ne nii fekk si nañu sunu gaynde yi démb nag la ñu bàyyeekoo ci seen i club gannaaw ba ñu joué nag seen i championnat ba noppi tey ñu fas yéene kon fekk si sunu gaynde yi ngir waajal bu baax a baax Coupe d'Afrique des Nations bi war a tàmbali mbokk yi ponk yaa ngi nii bu jeexalee daan ci toftal xët yu njëkk yu yéenikaay yi bu ngeen taaxeloo tuuti ñu faram-fàccee xibaar yi. dalli nag jàmm ci xibaaru digg bëccëg bi niñ ko waxee woon ci ponk yi ñaari doomu aadama yu ñàkk seen bakkan ñu bari am ay gaañu yu metti moo tukkee nag ci accident bi am tey ci suba ca boor yi Tëbbi la jàpp Tobor diggante Ziguinchor ak Bignona la ñu ne nag benn camion bu yaboon ay garab nag moo daal di mbëkk benn minibus dinañ ci dellusiwaat du ñàkk ci suñu yeneen jotaayu xibaar lii nag ak jéye la bu xew ca tefes bu Yoff Tongoor benn waaye nag lañu fa rey ci fanweeri at la toll moomee nag anam yi ñu ko reyee ñaaw na ki ñu ne moom la nag toll na ci ñeent fukki at jamono ji ñuy wax ak yéen ma nga ca loxoy gendarmerie bu Foire moom waa jooje nag def njombe loole nee nañ tey ci suba bi ñuy waaj a julli fajar daal ci la def lu ni mel kon niñ ko waxee rek ma nga ca loxoy gendarmerie jamono ji ñuy wax ak yéen ñu wax rek ci jàngoro mbas meek tolluwaay bi ci bisu tey jii ak la nu seetlu muy ñu ko xewoon ci ponk yi tamit muy président Macky Sall tey jii nag la fas yéene amal rek tegub xeer bu njëkk bu port bu Ndayane naam ñi ngi doon dégg ay nappkat ñi taxaw ne dañuy xeex ngir rek alam gi di yëkkati ay kàddu waaye teewul moom président Macky Sall dana daal di rek kon def tegu xeer bu njëkk boobu port boobu lañ ca fas yéene dugal ci koppar dana toll ci juróom benni téeméeri milliards lu toll ci junni ak ñaari téeméeri hectare ci suuf la diggante Popenguine Ndayane jàpp yeen ñu ne port boobu nag bis bu sottee dafay ñëw rek ngir gën a dooleel port autonome bu Ndakaaru Abdourahmane Diallo ci reeral. port bu Ndayane dinañ ko tabax ci superficie bu toll ak junni ak ñaari téeméeri hectare port boobu sax dina woyafal yeen bi port autonome bu Dakar Dubai Port World nag moom moo ci war a dugal loxoom bu ñu sukkandikoo ci terme contrat yi lu ëpp ñeenti téeméeri milliards dinañ ko dugal ci koppar ci pàcc mu njëkk bi pàcc mu njëkk moobu sax ci 300 hectares lañ koy amalee ab canal maritime la bu 5 kilomètres waaye tamit tabaxaat benn quai bu 840 mètres ñaareelu pàcc bi lu jege téeméeri milliards lañ ci dugal moom it dinañ ci amal beneen quai waaye tamit dragage canal maritime
maritime bi. port boobu nag dina yokk li nga xam ni port autonome daan na ko am ci marchandise ci at bu nekk ndax fi mu toll ni 800 000 tonnes la te bu port bi pare 1,2 million tonnes mën nañ ko ci xaarandi. defar port boobu dina tax tamit lu toll ak 3 doomu aadama mën a am xëy. teewul askan wi dëkkee village u Ndayane Popenguine ak yéen ñoom li ni mel bëgguñu ko. port boobu bëgguñu sax dégg ay mbiram. li ni mel taxoon sax ñu daal di yóbbu yoon nguuru Sénégal depuis Wode ak port autonome bu Dakar ndax ñoom nag li ñuy xamle rek mooy dañu nangu seeni suuf ba noppi tamit port boobu mën na leen indil ay jafe-jafe ci lu jëm ci seen wàllum wér-gu-yaram ak xeet gi ni mel. donte sax ñoom ba léegi ñu ngi bañ ni port boobu du fa am. njiitu réew mi Macky Sall moom tey jii nii fas yéene na teg xeer bu njëkk ngir ñu tàmbali liggéeyu port bi. ñu dem ba diwaanu Ndar seeti ji coiffeur ya ñoom nag ña nga doon yëglu ci assemblée générale ndaje mu yaatu mënu fa amal nag wax nañu li leen naqari lool bëgg nag kilifa yi taxaw ci bokk na itam ci loolee leen metti ñu ne ndimbal loolee ñu doon génnee doon ko jagleel artisan yi moo xam yenn secteurs yi ndax mbas mi ñoom nee nañ ba nëga ni jotuñu lu ni mel ndax bu ñu seetloo foofee ca diwaanu Ndar nee ñu coiffeur yooyu defub nag mbootaay toll nañu ci 2 téeméer waaye tey booy xool juróom képp la ñu ñoo jot ci ndimbal loolee ñu teewlu Vieux Seck moom mooy secrétaire général bu association bi ëmb coiffeur yu diwaanu Ndar Cheikh Anta ñu teewlu ko ci micro Ousseynou Diop. professionnaliser li nga xam ne mooy suñu métier coiffure ndax métier bi dafa nekk métier bu nga xam ni dañ ko ñàkkal fayda xaw ma dañ ko ñàkkal fayda xaw ma seen borom ñoo ko ñàkkal fayda mais métier bi dafa nekk métier bu kawe boo xam ni ñëpp a ko soxla président de la république sëriñ yeeg ñëpp a soxla métier bi. mais dañu gis métier bi nii lépp lu ñuy def duñu ci boole léegi nag ñun ñu toog taxaw daf taxaw seetlu xoolaat suñu bopp xam ni métier bi foog ñu vulgariser ko foog ñu yokkaat ko te Edu Covid ba mu ñëwee ñun dañu waroon gëstu parce que benn client ñëwatul woon salon de coiffure yi kon Edu Covid waroon nañu ci mën a taxawu am na ci jot am nañu jotul waaye ñi jotul ñoo ëpp fuuf ñu jot loolu nag. xam naa ñàkk faale gi ni ñàkk faale moo ko waral mais loolu dafay jeex tey. gannaaw Ndar Kaolack la ñuy wutali ci gox boobee ñu naan Medina Mbaba maire bu Kaolack nag ma nga fa woon muy Mariama Sarr ngir rek jiite ji benn setal bu ñu fa doon amal ndax seetlu nañu ni quartier boobee tey booy xool xar kanam ba rafetul ci gis-gis ndax setul ba tax na muy sàkku rek ci askanu Kaolack ñu joxante loxo gën a setal gox yi ba tey jii Kaolack mën a am xar kanam bu mucc ayib. Mariama Sarr maire bu Kaolack ñu teewlu ay kàddoom ci micro Pape Mbaye Diawo. aussi mu relancer waat ko wanewaat ne moom moo ci war a jiitu ñëpp loolu nag moo ñu motiver ñun tamit parce que su son excellence président Macky Sall jëlee ratom wala peelam di liggéey ci goxam wala ci beneen gox ñun kenn waratul toog dañu war a xool ci moom ñu liggéey comme ni mu koy defee wala nu ko ëpp pour que Kaolack ñun fi nga xam ne moom la ñu nekk mu set mais pour que Sénégal set maa ngi ciy profiter nag di lancer un appel ci ñëpp ñi nga xam ne ñooy acteurs yi muy organisation de femmes yi ASC association de jeunes yeneen yi nga xam ne yëpp ci yeneen domaine la de développement ñu teg sunu tànk foofu taxaw ci sunu gox suqali ko mu set ndax set ci la lépp xaj set mooy indi wér-gu-yaram. ñu dellusiwaat fii ci Ndakaaru yegg rek ba ca Pikine ñetti mbaar xooli ji gone yi nga xamante ne nag fi mu ne ñàkkum xëy sonal na leen dinañ xëy di banque seeni yoxo sonn nañu lool la ñu wax tey yëglu nag bëgg kilifee daal ñu gestu leen bu baax a baax ci banlieue bu Ndakaaru boobu nga xamante ni tey ñu ëpp ca gone yi jàppes nañ ni am nañu jom waaye nag gisuñu am xëy muy seenub mettit yeggee nañu ko Cheikh Diop ma fa doxantu woon. ginnaaw bi ko commune Morolan sàkko jëmale ko ci waa 3FPT ñi nga xamante ne seen xam-xam dafa màcc ci ay tàggat formation jëmale ko ci ndaw ñi lu toll ci juróom fukki way laago ëpp nañ lu toll ci ñeenti ndaw ñoom ñi la ñëpp nekk ay borom kër ci atelier menuiserie bile la ñuy toog saa su nekk ngir rek amali waxtaan li ko waral bokk na ci ñàkkum xëy woo xamante nii nag moom moo leen daal di dàpp dal leen ak jàmm ci file nga xam ne moom la ñuy amalee lu ni mel ñu nekk ci diwaan bu Pikine ñetti mbaar. bëgg a liggéey rek waaye mënuñoo liggéey ndax liggéey yaa amul ci réew mi ñun dañ koy dégg rek waaye mënuñu koo gis buñ ko gisoon dem wuti ko. puisque li war a liggéey moom la ñu amul muy xaalis te amu fi
ñun ñëpp am nañ suñu métier mais ñi ngi toog. kon baax yokk na bois yokk na lépp a yokk moo doo am dara ak client yi da ngay xëy su gis nga da ngay xëy toog des fois nga defar say ban jaay des fois nga toog di xool da ngay xëy sama nga dund gi seer. heureusement on est sunu fois ñu ngi ak moom ñu ngi yaakaar ne yàlla moo yor ñëpp. Serigne Gueye di dawalkatu charrette am ci lu tolloog ñaar fukki at ak ñeent ginnaaw bi 9h ci suba jotee ba tey mi ngi taxaw file ngir xaar ku ko ne ay ca mais nag ku moywul dina ñàkk li nga xam ne moom moo di journée am. léegi ñooy taxaw ni des fois dañuy dugg si alignement yi nag xool lu ne am ak affaire yooyu noonu quoi oui mais dëkk bi moom ni mu war a doxee dëgg doxewu ko mooy loolu. mais nag ñooy sant yàlla par bi sans départ des fois ñu am ay 10 000 des fois ñu am ay 7 000 bëgg a fay sa loyer bëgg a fay sa courant ak leneen li ngay say besoins yi nawee yi ngay def yooyu noonu. donte gouvernement bu Sénégal daal di fit ci ay milliards jagleel ko li nga xam ne moom moo di xëyub ndaw ñi waaye mel ni ba file am na ci ñenn ci ñoo xamante nii rek mënuñoo xëy dëgmal barabu liggéeykaay yi. gouvernement bu fi nekk day wax waxi liggéey mais dafa am loo xam foofu la bàyyee loo xam day mel luy créer liggéey mais di rey liggéey yu bëri yoo xam ne mi ngi fi jiitu woon amatuñu yaakaar si ñoom ndax ñoom lu fi ñëw ñu séddoo ko. Sénégal di aw réew woo xamante ni ñaari xar kanam la taxawee ñenn ci askan wi seen ak loxo jot seen ak ginnaaw waaye ñu ëpp ci ñoom itam di dund li nga xam ne nag moom moo di ndóol bokk na ci li ko waral ak itam jafe-jafe ñu jànkonteel dund gu cher gi facture yi nga xam ne nag dañoo yokk fii ci banlieue bu Ndakaaru ñenn ci ay famille di dund lu ni mel ba tax itam ñuy sàkku ci gouvernement bu Sénégal mu dikk ak ñoom ci ak ndimbal ngir rek bépp jafe-jafe bu ñuy dund mu daal di leen du mooyu. Cheikh Diop ñi it dañ leen a mës a fàtte muy waay laago yi nekk ca Mont-Rolland tey nag daal seen xel dal na bu baax a baax ndax bu njëkkoon yu baree bari nee ñu bu ñu koy séddale ci wàllub liggéey dañoo mel ni ku fàtte ñoom waay laago yooyu am na ay partenaires am na kër gu leen jàppale tàggat nañu juróom fukk ca ñoom Cheikh Anta Diop Seylatir. ginnaaw bi ko commune Mont-Rolland sàkko jëmale ko ci waa 3FPT ñi nga xamante ne seen xam-xam dafa màcc ci ay tàggat formation jëmale ko ci ndaw ñi lu toll ci juróom fukki way laago fii ci Mont-Rolland ñu indi leen di leen tàggat ci centre yi lépp ngir xeex ndóol bi ndaxte fii ci Mont-Rolland way laago yi jafe-jafe mu xëy ak yëngu dañu ko am loolee tax nag ñu tànn leen doon leen tàggat. ndax mairie dafa tabax centre ba pare équipé ko am jafe-jafe pour wutal ndaw ñu fi nekk xëy ci laa leen ne ñun de am nañ partenaire bi tudd 3FPT waaye partenaire boobu dafay yëngatu ci li ñu naan appui aux personnes vulnérables bu ñu nee personnel yu néew doole dañuy xalaat taalibe ak waaye laago ku ci nekk boo paree dañ lay defal 10 jours formation en entrepreneuriat maanaam ngay jéemantu amee li ñuy wax business plan d'affaires pour mën a demal sa bopp. handicapé yi nekk fii ci Mont-Rolland nee nañ jafe-jafe bu tar la ñu amoon ngir génn sax dëkk bi mën a tàggatu ba am ci lu ñu jàpp. amoon nañ jafe-jafe bu bari parce que kenn xamul leen daaw ñu dem fenn amuñu fu ñuy dem amuñu xalaat defuñu dara am na ñoo xamante seen parents jéem nañu essayer di leen dugal ci école yi mais doxul mais bi centre bi taxawee ba léegi seen parents yi sant nañ ci yàlla. Jatu Mbeng moom bokk ci ñi nga xamante ne dañoo néew doole moom it tàggat nañ ko fii ci centre bi mu rafetlu lool jëf ji. bi ma sol ni ñun ñoo ko fi ñaw dañuy ñëw ay taille basse ay robe ay yeneen ak yeneen. ku ci nekk jox nañ la métier ak lijaasa pour di way laago yi ak ñi nga xamante ne seen doole dafa néew nee nañ lii de bu ñu ci noppee mën nañoo dem sax ba ubbil seen bopp ay entreprise yu ndaw. ñu koy jaajëfal bu baax a baax niñ ko waxee woon tàggat yaram Sadio Mané Edouard Mendy kon fekk si nañu sunu gaynde yi teew na Cheikh Tidiane Diaw maa ngi lay nuyu bu baax a baax. maa ngi lay fay Fatou Kiné Deme. mangook mu mel ni tey daal respecté nañu seen engagement gannaaw ba ñu noppee ci seen i championnat doxantu ñëw day foofu la ñu fas yéene tàmbali xibaaru tàggat yaram yi. voilà démb sax ñoom ñoo doon football seen biir Sadio Mané ak Edouard Mendy ci diggante Chelsea ak Liverpool. 2 buts partout Sadio Mané dugal benn but Edouard Mendy waaye Edouard match boobu def na ci ay arrêt yu am solo ñoom nag yegsi nañ ci guddi gi ci tanière bi ñoom ñaar nag dinañu teewee cérémonie de remise de drapeau bi ëllëg lay doon ëllëg ci ngoon waaye kii di Cheikhou Kouyaté ak Alfred Gomis ñoom duñ ko teewee ndaxte jamono ji dañoo yor jàngoro Covid 19 dañuy xaar seeni quarantaine jeexalaata ñuy fekki équipe bi fële ca
ca Cameroun ca Bafoussam. Coupe d'Afrique des Nations boobu sax fi mu nekk nii compte à rebours bi dugg na li ci des sax mot semaine ndaxte dimanche lay tàmbali te Cameroun mooy nekk 33e édition compétition continentale yi nga xam ne moom lañ jàpp ni mooy compétition bu ëpp prestige ci wàllu football fii ci Afrique ñu dellu si ci faits yi ak ci yenn ci chiffres yi ak Marcel Maro. dimanche bi di ñëw le fanweer rek ñetteeli édition Coupe d'Afrique des Nations di nar a am ca Cameroun réewu Lion indomptable yi di nar a tijji boobule compétition ci benn match bu leen di booleeg étalon Burkina Faso bi nga xamante ne bu 4 heures ci ngoon jotee lañ koy football juróomi dëkk nag yu nekk Cameroun ñoom ñooy nar a accueillir bile édition mu di Yaoundé Douala Limbe Bafoussam mi nga xamante ne foofu la gaynde Sénégal yi nar a dal ak Garoua weeru juin atum 1956 lañ daal di xalaat créer benn compétition continentale ca ñetteeli congrès bu FIFA doon organisé ca Lisbonne ca réewu Portugal égyptien bi di Abdelaziz Abdallah Salem moom moo proposé ñu créer boobule compétition loolu waral atum 1957 réewu Soudan daal di accueillir première édition bi nga xamante ne Égypte moom moo ko gagné ci benn tournoi bu doon boole ñeenti équipe ci atum 1963 lañ daal di tijjil compétition bi juróom benn réew 1968 mu doon juróom ñetti réew ñoo ci doon bokk balaa 1992 édition bi amoon fii ci Sénégal jamono ji nga xamante ne fukk ak ñaari réew ñoo doon bokk ca Coupe d'Afrique des Nations diggante 1996 ba 2017 ñu daal di am fukk ak juróom benn équipe depuis atum 2019 nag ñu ngi toll ci ñaar fukki équipe ak ñeent yi bokk ci Coupe d'Afrique des Nations depuis bañ ko créé ba léegi nag fukk ak juróom ñaari réew ñoo daal di accueillir Coupe d'Afrique des Nations bi Égypte ak Ghana ñoo ci ëppale liñ ci accueillir ñu daal di koy def ñeenti yoon ku ci nekk topp ci Éthiopie ak Tunisie yi nga xamante ne dañ ko organiser ku ci nekk ñetti yoon ci wàllu palmarès fukk ak ñeenti réew ñoo mës a gagné Coupe d'Afrique des Nations boobule Égypte nag gagné ko lu ëpp moom mi ko jël juróom-ñaari yoon topp ci Cameroun mi gagné ko juróomi yoon Ghana mi gagné ko ñeenti yoon wala sax Nigéria bi gagné compétition bi ñetti yoon Côte d'Ivoire Algérie République démocratique du Congo ku ci nekk am na ñaari CAN yi mu gagné Éthiopie Soudan Congo Maroc Afrique du Sud Tunisie ak réewu Zambie ñoom ku ci nekk benn yoon nga mus a gagné Coupe d'Afrique des Nations. ñu wax rek ci juróom-ñaareelu bëccëg bu Ligue 1 bi Cheikh Tidiane Diaw leader bi Casa Sport dafa témbo ak AS Pikine. waaw dañ ko freiné nag Casa Sport ndaxte ci dynamique bu am solo la nekkoon looloo tax ba coach AS Pikine bi jàpp ni poñ bu baax la waaye Ansou Diadio entraîneur Casa Sport jàpp na ni daal mënoon espérer plus que benn poñ boobu dañuy teewlu ñaari entraîneurs yi ki tataan seen kaddu di Ahmadou Ba. jàpp naa ne point bu baax la dama ci profité sax di encourager waat xale yi donc temps yi moom xawoon na métti si ñun trop mais jël benn point ak Casa Sport te ñëpp xam nañ ne Casa Sport dañu mën a voyager donc te biñ fi ñëw tamit ci poste de leader lañ fi ñëwee donc yaakaar naa ne daal c'est un bon point xam nga championnat bi moom li bon mooy bañ a bind man dama koy xale tout le temps chaque fois chaque journée fexeel nga bind point donc point boobu mën na la jëriñ ëllëg. un point bi satisfaire ñu mais duñu cracher ci loolu noonu parce que ñun bu ñuy ñëw dañu xamoon ni équipe Pikine dafa nekk ci difficulté donc bu nekkee ci difficulté pour ñun dañ ko war a ñëw fekki ko gën ko dugal ci difficulté waruñu ko bàyyi mu siggi te warul tamit teg tànkom ci ñun pour mu jóg ba tax na bu ñu jëlee un point. ba pare ñun ñoo mëne woon donc doyluñu loolu li nga xam ne loolu lañu bëgg. football club moom dafa yeewu laata ginnaaw plutôt défaite bu métti bi nga xamee ne amoon na ko ci digganteem ak Teungueth FC muy satisfaction bu am solo ci entraîneur bi di Souleymane Diallo di rafetlu mentalu joueur am yi nga xamee ni dañoo dem fekk ji CNFC bu Thiès daan ko ñaari bal ci benn dañ koy teewlu. donc ñu ngi doon jógee ci situation boo xam ne métti woon na donc face à Teungueth donc yàlla def tey ñoom ñoo gagné Teungueth donc ma ne xale yi c'est très facile de laver notre affront en quoi faisant ñu dem foofu jéem leen gagné pour wane effectivement faux pas bu ñu defoon suñu kër face à Teungueth pour ñun erreur la woon te gëm nañ erreur lañu bu ñu xoolee ci ñetti bi yu ñu jël yëpp donc tey xale yi wane nañ effectivement loolu erreur lañu maintenant maa ngi leen ci sant di leen gërëm di leen xamal li championnat la il faut que bu ñu amee possibilité gagner vraiment nañu gagner bu ñu naree jël poñ nañ jël poñ ñibbi mais tey jël nañ ñetti poñ yi maa ngi leen ci sant di leen gërëm donc.
voilà résultat 7e journée nag nii la tëddee AS Pikine dafa dalal Casa Sport ñu def match nul nekk dugal benn bal Guédiawaye football club fekk ci Seneps daan ko ñaari bal ci benn AS Douane dalal Linguère de Saint-Louis daan ko benn bal ci dara Jambar Génération Foot match nul ku nekk dugal benn bal Teungueth FC moom Dakar Sacré-Cœur daf ko fekk ji daan ko benn bal ci dara US Gorée Jaraaf fekk ji ko daan ko benn bal ci dara ci classement bi nag Jaraaf moom mooy leader bu bees ginnaaw victoire am boobu am 13 points deuxième Casa Sport moom moo am 13 points troisième Teungueth FC am 11 points AS Pikine nag nekk 13e position premier relégable ak 6 points 14e Ndiambour am ñaari poñ ci kanam nag match bu mujj 7e journée boobu dina am ci diggante Ndiambour bu Louga lay doon ak Mbour Petite Côte. donc Cheikh Tidiane balaa ñuy tàggatoo ñu wax rek ci làmb ak Gaston Mbengue mi tëgg combat Balla Gaye 2 ak Bombardier mi ngi ñaawlu arbitrage bi. waaw promoteur combat bi nag jàpp na ni daal chute bu njëkk bi nga xamee ni moo am ci combat boobu te Bombardier daanoon ci Balla Gaye 2 nee na chute boobu chute bu valable dañ koy teewlu ci waxtaanam ak Chérif Dia. arbitre bi dafa juum keroog man ci sama appréciation bopp dafa juum parce que chute amoon na ci premier ci man li ma gisee man na du ma arbitre ceex wóor na ma ni Balla Gaye keroog en sportif ak ñi ma xamee Balla Gaye ci sportivité am su arbitre bi joxoon Bombardier foofu victoire Balla Gaye du wax arbitre bi nag moo xam lu tax joxewul victoire foofu delloosi leen bi ñu leen delloosee ñëw na d'ailleurs loolu sax gën a yàq combat bi parce que boobu fekk na 3 avertissements dem pour Balla Gaye 2 avertissements pour Bombardier en professionnel gérer situation boobu Balla Gaye aussi mënatul woon a ni mu songee woon première partie bi moo xam lu mu fekk ci biir mënatul woon a ñëw di jël yenn risques yi far ci kii boobu arbitre bi avertir ba mu li ci am ci mais règlement bi wax laaj ngeen ma ko ci plateau bi war nañu ko changer dans tous les cas war nañu seetaat parce que CNG bi fi jëkkoon nekk ñoom Alioune Sarr dañ daan seet lu fayir ñu defar. soo amee 5 avertissement dana war a bàyyi nga continuer combat bi ba temps bi jeex ba prolongation yi jeex suñu gisul dara nag su chute amul ñu soog revenir nag ci avertissement yi mais 5 avertissement waa ji soo amoon 5 avertissement ci 2 minutes wala 3 minutes déjà avant ñuy dugg ci enceinte bi am nañu avertissement ñu tas combat bi ci avertissement kooku danañ tooñ ñëpp danañ tooñ Sénégal. arbitre bi dafa juum keroog man ci voilà Gaston Mbengue mi tëggoon combat boobu ci diggante Balla Gaye 2 ak Bombardier Fatou Kiné dem li moo fi gënoon a fës ci xibaar. ñu lay jaajëfal bu baax a baax Cheikh Tidiane Diaw dig daje ak askan wi ci ak kanam guddi lay doon ak sport à la une. voilà sport à la une dinañ wax ci équipe nationale bi ak championnat bu Sénégal. ma ngoog ñu lay jaajëfal bu baax a baax ñu jàll ci yëglikaay yi ak la ñu xëyee tey jilee. jërë ngeen jëf tong naat bu wëree am réew dunq yaa tax njiit réew mi Macky Sall kàddoom yi woon keroog ci télévision nationale ci discours à la nation bi daanaka ñoo ne jasar ci yéenekaay ñu xëyandal ubbi l'observateur yéenekaay bi mi ngi ñuy wax ne foofee fa la waxee moom njiit réew mi Macky Sall ay matuwaay yu ñu jël ngir taxaw askan wi di la sénégalais lam daaj ci jamonoy coronavirus bi nga xam ne tax na lépp dafa metti l'observateur nañu waaye bari na ay économistes yoo xam ne bi ñu waxtaane ak ñoom li ñu xamal moo di li gouvernement Sénégal di def ngir wàññi coono askan wi dafa des lu bare bari ci ñu gisee noonu l'observateur nañu bokk na ci Cheikh Tidiane Ndour dip économiste maître de conférence ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru beneenub économiste di Mounirou Ndiaye di xamle ci l'observateur ne bu ñu dakkalul exonération yi état bu Sénégal dana xëy bëgg a fay ay borom mu tëkko discours nouvel an bu président Macky Sall bi Sud Quotidien li mu ci gis moo di baamuwaat lu mu waxoon ba noppi tàngal ceeb tegal askan wi ak doon def bilan ci bopp réew mi la Sénégal mel ne ku naan ñu wax jàngoog nag Macky Sall bilan à mi parcours la doon def keroog 31 décembre loolee mu def journal l'info message à la nation la ko jàppe ndax gis na ne président li neex askan wi li askanu Sénégal bëggoon a dégg la leen wax li ëppoon ci waxam ja moo ne woon waxi def naa fi lii ak dinañ fi def lii source waa nañu ndam bàkku ak kañu moo ëppoon ci waxam ja journal bés bi moom nañu bésub keroog kii di Macky Sall jàmm la indi bañ na ko ba lu weex tàll la soloon boole koo kanam gu doon belli ci kàddu yi mu yëkkati keroog ci discours à la nation ba lenn ci mi ngi ci xët mu njëkk Soleil national mu di li mu ne yoonu suqaliku gi ñu tegu bu ñu ko wàcc Le Quotidien nañu moom ci jëmi boppam moo njëkk a wàcc yoon luy saxaar te du tàkk noonu la yéenekaay bi jàppi discours Macky Sall bi ndax dem na ca waxam ja bay wax ne liggéey yi ñuy def mu ñeel boucle du Boulouf ak port bu Sendou liggéey ya léegi tey ñu sotti journal bi nañu tey yooyee muy wax ay projet la yoo xam ne buñ doon téeméer fukk ya sax defaguñu ko tir bi nañu ci diggante bilan ak campagne fa la Macky Sall taxaw keroog kii di Khalifa Ababacar Sall Karim Wade
Wade ak Déthié Fall ku ci nekk ci ñoom ni nga jàngatee discours Macky Sall bi mi ngi ci tribune Les Échos moom it xëy ak ñun ci ñi mu jàngatee discours à la nation bu Macky Sall bi ba dañuy wax ne Macky défendre na jigéeni réew mi dalal xelu waa réew mi ci koom-koomu réew mi woote ak jàmm ko dali ci élection locale yi ñu dëdmal élection locale yooyee ñu jëm Abdoulaye Mountakha Niass kan la ci àndal moom jiital mouvement Madane di Abdoulaye Mountakha Niass nee na tànnagul candidat bi mu ci war a àndal ngir jàppale ko ci commune bi wala ci conseil départemental bi La Tribune nañu ñaari condition la teg ngir ko ko nangu mu jàppale la xeex la ba nga dégg wiw ca Kaolack bi ci njëkk moo di ko mën a faj tawati askanu Kaolack yi ci régler problème yi yoon ya ca dëkk ba tëj canal ba nekk ca Kaolack te sonal lool askanu Kaolack yi defaraat barabu fajukaay jël Médine def ko sa yitey bopp ñaareel ba di mouvement bii di Madane membre ya ca nekk di ay boromi xam-xam ak i boromi mën-mën képp ku mu àndal jàppale la moom Abdoulaye Mountakha Niass ba nga gañee dangay ànd ak ñoom liggéey Kaolack journal bi nañu ginnaaw fukki fan ak juróom yi mu def wër ko quartier Kaolack gi yépp ci la amee tàkk bu wér péng ci li askanu Kaolack yi gën a soxla mu di ay route ay piste rurale assainissement lu dimbali baykat yi ci seen gerte gi lu fexe ba jigéen ñi mën a jot ci financement bu ñu mën a liggéeye waaye it lu régler mbirum éclairage public ba woon ca jam ñaajo ca Youssou Ndour ga ca Grand Bal bu Dakar Arena l'Observateur nee nañu waxatuñu dara fu ci nekk ci réew mi la nit ñi jóge woon wutali Dakar Arena journal bi ci xalim ak Doudou Diop di ñu nettali yëfi ak na mu demee woon ca Massamba Thioul Anta ga yëfi tàmbale ba ci mool gi mu jeexee lépp ngi ci biir yéenekaay bi yéenekaay beneen bu ko xëyee moom Youssou Ndour national moo di Soleil national ci waxtaan wu yaatu mu def ak journaliste yu Soleil yi ma nga fay wax ci yu bari mu di ci président Macky Sall mi mu ne def na lu bari ci réew mi wax na ci diggam ak politique wax ci diggam ak musique waxit ci diggam ak ndem si yàlla Thione Ballago Seck Balla Gaye 2 Bombardier combat ba mooy mbambu ci yéenekaay yi ba léegi l'Observateur nañu B52 Bombardier borom guddi mbuur moo mujj ndam li jël yóbbu mbuur ginnaaw avertissement yu bari yu Balla Gaye am borom ndam li di Bombardier ni ñu ci yéenekaay bi man leeroon na ma naññi ne damay daan Balla Gaye 2 ci Les Échos mën nañu fa Balla Gaye 2 xamoon na xel ne maa ko man Balla Gaye indiwul woon condition dafa sonnoon sunu lamb nañu Balla Gaye 2 mi ñu gis keroog contre Bombardier kenn xàmmewu ko woon lamb ji gën a bon ci carrière am moom la bëre keroog. mu nekkoon yëglekaay yeeg lañu xëyee ñu lay jaajëfal bu baax a baax Mamadou Mohamed Ndiaye mbokk yi nit sant nañu leen gërëm leen yéen ñoo ñu fare woon ci machine bi ak ñi jàpp ci xibaar yi ba mu sotti rédaction bi dina fi teewaat ci yeneen jotaayu xibaar ñu leen ñaanal kenn lu jàmm te di ko sàkku ci yéen.